بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين بوكي كون نو ñew ci jotaay juroom ñaarel hadithu juroom ñaarel bi hadith bu am solo la mi tàmbalee ci an abi hurayra radiyallahu anhu qaala wax na rasulullah yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa taxaasadu bu leen añaanante wala tanaajashu te bu leen yokku njëgul am njaay danañ ko leeral wala tabaagadu te bu leen bañante wala tadaabaru te bu leen wanante gannaaw wala yabi'a te bu mu jaay baadukum lenn ci yéen xalaa bayhi baadin ci njaayum ñenn ña wa koonoo nekk leen xibaadallahi di ay jaamu yàlla ixwaanan di ay bokk al muslim ab jullit axul muslim mooy mbokkum jullitam la yazlimuhu du ko tooñ wala yaxzuluhu te du ko seetaan wala yakdibuhu te du ko fen wala yaxqiruhu te du ko xeeb at taqwa ragal yàlla haahuna fii lay nekk wa yushiru te muy junñu ila sadrihi jëm ci dënnam ba salaasa maraat yetti yoon bi xasbi mri'in doy na as cam mina charri ci aw ay yaxqira ci mu xeeb axaahu mbokkam ma al muslima may ab jullit kullu muslim bépp jullit xaraamun aji xaraam la xalal muslim ci moroom jullitam damuhu deretam wa maaluhu ak alalam wa irduhu akub deram rawaahu muslim xadis bi boroom xam-xam yi yëngu ci xadis yi dañ koy màggal lool di bare lu ñu wax na mu bare ay njariñ ak li mu boole na mu bare ku mel ne ibnu xajar al-haytami wala al-jardani wala an-nawawi mi taalif téere bi moom daana wax ne ma a'zama naf'a hada al-hadis wa akthara fawaida xadis bi lu bare njariñ la lu mat a jàpp abu hurayra moo ko nettali moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne bu leen añaanante bu kenn añaane moroomam añaan nag mooy sa mbokkum jullit yàlla defal ko xéewal loola neexu la nga bëgg xéewal nga dañ ba set loolu mooy añaan ba ca gën a yées nag mooy ngay def ay pexe ngir xéewal ga dañ ngir yàqal ko waaw boobu moom moo ci gën a bon gën ca yées yonent bi mës naa wax ne añaan moom day lekk jëf ju baax ni sawara di lekk mat ku ko def koo xam ne ab xolam kañaan da caa nekk jëme ci ay bokki jullitam yu baaxam moom kañaan ga da koy lekk moom nag daa naqaree mucc lool ndax yàllaay binde doomu aadama du bëgg ku ko féete kaw waaye nit ki moom mooy tàggat ab xolam rek di ko jéem a baaxal ba mboolem jikko yooyu yëpp dañ ci ab xolam ba ca topp mu ne wala tanaajashu ak tanaajus nag boroom xam-xam yi nañ koy firee wala niñ koy déggee day xaw a wuute waaye la ci ëpp lañ koy firee te mu gën ca lëng mooy xëy na jamono yooyu daa bari woon mooy koo xam ne day jaay ca marché ba waaye am na ku mu wut wala am na ñu wut ñoo xam ne bu kenn ñëwee di waxaale rek kooku day jóge fee ñëw daal di fay lu cher loo xam ne loola waru koo jar nga xam ne kii jënd moom lu mu fay ñu nax ko loolu mooy tanaajus na ci misaal rek lu war a jar ab junni bu ñëwee ne fay naa ñetti junni te jëndut nga xam ne daa bëgg a nax rek kii jënd kooku xam nga buñ ko waxee ñaari junni rek te daal di nangu noonu la ëpp lu ñuy firee tanaajus la wax naan nag ab jullit moom waru koo def mbokkum jullitam waru koo nax du ci loolu dong waaye mboolem noo ko mën a naxee ci am njaay rek ci xeeti war yooyu te daal di xaraam bu baax a baax teg ci bu leen bañante bu kenn bañ kenn waaw koy bañ rek na yàlla tax maanaam
tooñ gum tooñ yàlla wala ab yéefar nga bañ ko ngir yàlla waaye bu kenn bañ kenn rek. wala tadaabaru mooy bu leen wanante ginnaaw ak tadaabur mooy li ñuy wax jàmbu nit ki nga ne duma ko nuyu duma ko tudd yooyu moom mooy tuddi at tadaabur di waxoon na ci beneen xadis ne ab jullit dëgganut mu toog ñetti fan daal di jàmm mbokkum jullitam ne duma wax ak moom ne duma ko nuyu. mu teg ci wala yabi ba'dukum ala bay'i ba'din loolu mooy ñaar di waxaale ci mbir ci kiy jaay ak kiy jënd dem ba nga xam ne déggoo nañ sax nga xam ne ñu joxante rek moo ci des nga daal di ñëw wax kay jaay ne ko bàyyil ma fay la lu ëpp la lekkee fay loolu dafa xaraam lool mooy wala yabi ba'dukum ala bay'i ba'din ñaar di waxaale daal ba sore lool ba mu déggoo nga ñëw bëgg a fay lu gën a cher la kee fay ngir jënd ko loolu araam na. ba mu waxee lii ne da caa teg ne ginnaaw yàlla mi ngeen di jaamu kenn la yéen ñëpp ko bokk di ay jaamam noonu ngeen war a doone ay mbokk nag waaw bëggante lool te jàppante lool te yéenente àndanteeg xol yu sell daa ci teg ne al muslim axul muslim ab jullit daal dëgg-dëgg moom ab jullit mooy mbokkam. ba mu waxee loolu nag daa bëgg leeral ne mbokkoo googu du ci ay wax rek waaye ci jëf la daa ne laa yazlimuhu waru koo tooñ ab jullit du tooñ mbokkum jullitam ci genn anam wala yaxzuluhu mooy du ko seetaan nag mooy nga am mbir moo xam ne mën nga ko caa dimbali nga seetaan ko loolu mooy xidlaan. wala yakdibuhu mooy du ko fen saa yu ko waxee la wuuteeg li am rek fen na ko jullit du fen mbokkum jullitam. wala yaxqiruhu nag mooy du ko xeeb du ko woyefal du ko xeeb ci dara benn mbir mu ngi koy xeebe ab jullit du xeeb mbokkum jullitam ndax yàlla mi ko bind xeebu ko borom bu xeeboon kooku ngay xeeb bu ko xeeboon du ko bind. ba mu waxee lii nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da caa teg ne ragal yàlla ci ab xol lay nekk ab xol daal mooy baax ak bon ci nit. bu baaxee léppam baax bu yàqoo bon tamit lépp nit ki daal di bon. waxee loolu da caa dolli ne bi hasbi mri'in mina sharri ay yahqira axaahul muslim nit ki nag doy na sëkk ci mu ak mbon ñu ne kii ko bon la mu xeeb mbokkum jullitam saa yu xeebee mbokkum jullitam ci dara daal nga xam ne àgg na ci yamukaayu mbonte. xadis bi kon des ciy dégg rek ne islaam du ak jaamu yàlla rek du tawxiid rek waaye jikko moom ca la bokk nga xam ne da ngay mën a wax ne jikko moom mooy islaam jikko ju baax ak xol bu sell bu set boo xam ne da nga mëneeg sa moroomu jullit loolu mooy islaam. boo xoolee nag xasiidak matlabu shifa ni ñu ko sëñ bi ñaanale foofee nga xam ne daa mel ne lu tënk xadis bi waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri lam ci teg nag di xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin da nga ci dégg ne jikko ju baax moo jiitu ni ma ko waxee léegi ndax njëkkee ñaan ne suñu borom defal suñu xol nu bëggante ba duñu añaanante duñu xuloo duñu wanante ginnaaw duñu bañante ba àgg nag ci ne nga xam ne bu loolu weesoo ñu door a mujj amee iman islam ihsan ci hatta nasira muminin muslimin muminin muxlisin nga xam ne nit ki balaa mën a amee iman ju wér islam ju wér ihsan ju wér faaw rek mu mucc ci mboolem yee mu tudd di ca di ñaan ñu mucc ca faaw rek mu sellal ab xolam setal ko ba ma nekk ay moroom jullitam ba noppi